dal leen ak jàmm ci Sen Sport 221. Mame Birame Diouf l'international sénégalais di évolué ci championnat bu Turquie ak club bii di Hatay Sport marqué na 3e biom de la saison ci match bi nga xamante ni xewoon na diggante Hatay Sport ak Erzurum Sport mu nekkoon match retard bi nga xamante ni 5e journée bu Super League bu Turquie la ñeeloon ñu ko doon joué ki nga xamante ni nag mooy Mame Birame Diouf ak clubam di Hatay Sport ñu dóor 3-0 Mame Birame Diouf nag nekk buteur passeur décisif ci match boobule. jamono yi ñuy waxee ak yéen moom Mame Birame am na lu toll ci 3 bi ci championnat bu Turquie ak li nga xamante ne mooy 3 passes décisifs. Hatay Sport nag éeg na ci li nga xamante ne mooy 15e place bi gannaaw bi nga xamante dañoo wàccoon loolu ci tableau championnat boobule di Super League bu Turquie. highlightu match boobu la nag la ci xew maanaam li nga xamante ni mooy résumé bi képp ku ko bëgg a seetaan mën nga koo xool ci li nga xamante ne mooy Sen Football 221 bu information bii di jeex di nga gis benn ballon bi nga xamante ni boo ko cliquer rek dina la yóbbu ci chaîne boobu nga mën a seetaan li nga xamante ne mooy highlight boobule. Edouard Mendy l'international sénégalais di évolué ci club bi nga xamante ne mooy Chelsea Football Club bokk na ci joueurs yi gën a ràññee ci li nga xamante ne mooy phase de poule Ligue des Champions yi. RMC nag di benn këru tasukay xibaar bu nekk foofu la ca France génn li nga xamante ne mooy 11 type bi nga xamante ni mooy joueurs yi gën a ràññee ci li nga xamante ne mooy phase de poule yooyu la ci camp yi nag ñu ngi fa am ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy bu ñu xool 11 bi nag jamono yi nii la tëddee Edouard Mendy la ñuy am ci camp yi ci défense bi ñu ngi am ki nga xamante ne mooy Marquinhos Jordi Alba Angelino ak Cuadrado ci milieu bi ñu am Kevin De Bruyne ak Goretzka ci attaque bi nag nga am ki nga xamante ni mooy Morata Neymar Haaland ak ki nga xamante ni mooy Alassane Plea ki nga xamante ni nag mooy Edouard Mendy moo nekk benn sénégalais bi nga xamante ne bokk na ci 11 type boobu la nga xamante ne RMC dal nii ñu koy génnee. jeune milieu terrain bi nga xamante ne mooy Andy Diouf doon évolué ci club bi nga xamante ne mooy Stade Rennais ci centre de formation bi nag la nekkoon moom Andy Diouf signé na li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am ak club boobule moom nag franco sénégalais la ay parents sénégalais la ñu moom Andy Diouf waaye mu ngi juddoo foofu la ci France doon évolué fi nga xamante ne mooy di ca championnat bu France ak club bi di Stade Rennais moom nag ci atum 2016 la dem foofu la ci Rennais nekkoon ci li nga xamante ne mooy centre de formation bi jamono yi la mu ngi toll ci 17 ans waaye signé na li nga xamante ne mooy premier contrat professionnel am moom jeune milieu terrain bi la di Andy Diouf. foofu la ci Real de Madrid seen coach bi nga xamante ne mooy Zinedine Zidane pare na ngir ëmb ay bagaasam daal di génn club boobule bu saison bi jeexee lii nag li ko waral bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom Zidane xamle na ne kat Real de Madrid li ñu ko waxoon dara lañ ci defut ndax waxoon nañu ko ne dee bu ñëwaatee foofule dinañu ko bàyyi mu signé ki nga xamante ne mooy Paul Pogba Sadio Mané ak ki nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga waaye loolu ñu ko waxoon dara lañ ci defut ñu ko bàyyi ak squad bi nga xamante ni mu ngi ànd ak ñoom di struggle di jogo ak daanu te lii nag nekk na li nga xamante ne mënu ci wéy lii moo waral ba ki nga xamante ne mooy Zinedine Zidane nee na bu saison bi jeexee dina bàyyi club boobu la nga xamante ne mooy Real de Madrid. foofu la ca Manchester United ki nga xamante ni nag mooy Paul Pogba li international français bi le mën naa am mu génn club boobu la muy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Manchester United pare nañu ngir jaay ki nga xamante ne mooy Paul Pogba Real Madrid nag ak Juventus ñooy ñaari club yi nga xamante ne jamono yi pare nañu ngir jël ki nga xamante ne mooy Pogba waaye nag ñi nga xamante ne Manchester United foog nañu ne daal mbir mi du jàppani ndax nag ñoom duñu yombal mbir mi benn yoon Juventus nag bi sukkandikoo ci kayiti xibaar yi pare nañu ngir dugal ki nga xamante ne mooy Paulo Dybala ci deal bi daal di mën a jot ki nga xamante ne mooy Paul Pogba amaan na mu dem ba mois de juin waaye bu fekkente ne Pogba génn na foofu la ci Manchester United ci mois de janvier bii ñu dëkkmal bu mu bett kenn bu dee foofu la ci FC Barcelone nag ki nga xamante ni moom la ñuy wax Frenkie de Jong di jeune milieu terrain bi nga xamante ne ni ki daaw rek la signé foofu la jógee ci Ajax amaan na mu génn club bi ba saison bi jeexee bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi nag Bayern Munich pare nañu ngir teg xaalis bu bari ngir mën a jënd ki nga xamante ni mooy Frenkie de Jong FC Barcelone nag jamono yi comme dañoo am jafe-jafe koppar li ko waral nag di crise bi nga xamante ni mooy jàpp ñëpp moo leen jàpp te Bayern nag nee nañu teg nañu xaalis bu bari ngir mën a jot kii di de Jong lii moo waral ba kayiti xibaar bi di xam le ni saison bi jeex amaan na moo téye ki nga xamante ni mooy Frenkie de Jong ci club boobu la di FC Barcelone bu dee ki nga xamante ne nag mooy Todibo moom mi nga xamante ne depuis saison bi tàmbali ba fii ñuy waxee jéewul benn minute ak club boobu la di FC Barcelone Barça jamono yi teg nañ ko ci njaayaan gi te mën naa am mu dem foofu la ca Benfica ci li nga xamante ne mooy mois de janvier bile ñu abal leen ko ci li nga xamante ne mooy ñaari at waaye nag dafay ànd ak option d'achat bi nga xamante ne mu ngi toll ci 2 millions wala 20 millions d'euros